ñu xam ne li nekk yëpp. Mbaxaan daax kaw mooy yore mooy verti yi. Sada. bala ñuy dem d'abord di procéder à la remise. alors pour taax kaw à tous. at bi signalé de tous bi. Abdou mi jéewul dara. tey dana ñëw zone 2. on ne peut pas parler de masse sans pour autant parler d'un homme très intègre. tous pour l'ASC Mbaxaan. moom ay qualité yoo xam ne yi qualité yoo si gis nañ ko yow su ma gisee sama grand mu toog. dégagement. li naan la répétition et la pédagogie muy am. bal bi mi ngi ci moitié terrain wu ASC Mbaxaan. mais yi tamit accompagner le moment nawetaan yàgg na sans complexe du Thiamou mais aussi tey doo tam au niveau de la zone dans le cadre de Thiès c'est pas la première fois j'ai été témoin de beaucoup d'actions yi nga xam ne def ko fii dañuy jox kàddu gi di la laaj li ngay sentir en plein match en plein début de match tey si rencontre bi. waaw tout d'abord dañuy santaat rek di remercier waat la délégation bi àndal délégué de la zone 2 ñoom ñu xool ba pare ñu premier journée d'ouverture bi te début bu mag am ci muy Mbaxaan ak Taax Kaw je pense que ni début boo xam ne la képp koo xam ni joueur la dina ko bëgg a jouer képp koo xam ne supporter la dina ko bëgg a fekkee di doon dirigeant dina ko bëgg a doon dirigeant nekk ci match boobu tombé ci sa rey li ñuy wax nag comme ni ñu def démb rek def tournée ci ASC yi de même que ce matin waxtaan ak ñoom ñu xam ne lépp zone 2 la lépp Thiès Nord la football moo ñu boolee mën na am rythme voilà am supporter yi ñëw supporter mu neex mais lépp ñu teg ko ci fair play voilà match bi ñu débuté nag ñun ñëpp. waaw tout d'abord je remercie damay sant délégation bi ma àndal muy sama waa parti politique di République des Valeurs dirigé par le président Thierno Alassane Sall et aussi les amis d'enfance ak suñu sœurs yi dëkk suñu koñ ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ci pour jëmmal bis bi maa ngi leen sant bu baax aw ma seen fay di leen remercier parce que c'est la famille ñu ne noonu la ñuy doxee kenn xewlee rek tout le monde dañuy ñëw taxaw ci ñu ànd ci aussi tamit dans notre quartier les amis d'enfance c'est comme ça xew la rek ay gars yi dañ lay gën a bëgg bis bi quoi alors j'étais très content ce soir tey bi ma wàccee kër ga gis gars yi nit ñi ñëwee ànd ak détermination engagement boo xoolee sax ci dugg bi wane na ko quoi mais affaire da ngay xam ne affaire nawetaan la affaire kii la yooyu faaw ma am ci mais après ça passe quoi aussi je remercie la zone 2 ñoom ñi ma choisir def ma parrain première journée bi mu am derby bu mag bu am ci Thiès ba bind nañ ko sax ci annales yi ci livre yi muy Taax Kaw Mbaxaan loolu beneen affaire la ku ko xam dëgg xam ni voilà derby boobu wala journée boobu gars yi di ubbi jox la ko ñooñu amoo seen fay vraiment la zone 2 je les remercie man certes que j'ai pratiqué le foot muy joué cadet joué ko ASC Thiéwo yëg senior joué ko ASC Mbaxaan dem joué naa somme 2 ans aussi après ma ñëw doon dirigeant ASC Mbaxaan de 2011 à 2013 en 2013 sax j'étais maa doon premier vice-président bi 2011 2012 2013 ma géré présidence par intérim parce que président bi dafa indi kii disponible woon boo xoolee Mbaxaan si la def parcours am bu rëy boobu loolu nag dañ koy santé suñu borom loolu da lay wan ni rek man sport dama koy dund mouvement nawetaan xam naa ko dem naa ba doon secrétaire général zone 2 kon loolu xam naa ko donc lu may dund la li may def nii dama ko xam fi may ñëw nii dama fay war a ñëw moo tax ma koy def te xaaruma ba tey tout le temps je dis à mes amis mes proches wala fu ma dem consulter leen sama page Facebook man bi may jëkk a jëndal ASC Mayo j'étais étudiant c'était en 2012 j'étais étudiant génn moon fak bourse 36 000 la amoon mais par mes relations jëndal naa ASC Mayo bu duggee sama page Facebook ay 8 ans fay maa ngi koy wax ci ASC yu ma def naa tournée ci ASC yëpp seeti leen li ma leen mën a appuyer leen ko conseil yi ma mën a def ma joxe ko loolu sama rôle parce que je suis un jeune nekk ci gox bi am fi ay ambition am fi ay bëgg-bëgg boo ci nekkee aussi il faut être un modèle il faut être un modèle quelqu'un koo xam ne da ngay wax message yoo xam ni day indi jàmm di defar di jëmale gox bi kanam man ci loolu laay doon je marche sur ça booy aussi bi ma demee ASC ñëpp dalal nañ ma
vraiment aussi je les remercie les dirigeants des ASC dalal ma waxtaan ak ñun joueurs yi aussi je les remercie di leen ñaan aussi tey li ñuy def nii ñu football ko ci jàmm ak salaam que le meilleur gagne ñun ñëpp ñu ànd ñu dem quoi. ngeen di ay acteurs politiques également ànd ak Thierno Alassane Sall RD tey mu mel ni sport ci wàllu infrastructure tey Thiès ñàkkoon na ko lool ba am na ay jéego yu ci def en tant que tey ay way politique ay acteurs développement tey ji naka ngeen jàngatee li nga xam ne mooy infrastructure de base. waaw xam nga dafa am les infrastructures sportives dañ naan médicament bu wër gën a wër mooy sport les médecins dañ la koy wax les professeurs là mi gën a wër mooy sport kon donc nit ñi boo leen xañee fu ñu mën a épanouir fu ñu mën a defee sport c'est compliqué une ville comme Thiès warul manquer infrastructure sportive vraiment ça c'est une politique boo xam ne la les autorités qui sont là gars yi nekk fii yooyu dafa war a doon ci seeni première kii yoo xam ne dañ koy teg man dama koy wax bis li may xëcc nii bis bu ñu ko suñu borom defaree damay kaas man wala damay dox samay relation personnelle sama carnet d'adresse dinaa xeex pour zone nord am stade bu jéggi dayoo parce que déjà on a stade mais nañ ko valoriser tu gères le mairie il y a un budget c'est pour 5 ans mën nga xam noo koy valoriser chaque année nga kii ko sur 2 ans tu peux faire quelque chose boo xam ni dinañ fa mën di football moo leen gën a accessible nit ñi ci lañu gën a ne mais yooyu yëpp c'est une question de volonté question de kii on peut duñ la teg ci mairie pour nit ñi di la xalaatal non da ngay pare xam foo jëm xam li nga bëgg a def pour ëllëg ci biir boo toogee rek doo tâtonner da ngay ñëw nga dem voilà ñun on est dans ça et on est prêt dañuy tukki dañuy génn xam nañ ne ci yeneen dëkk yi vraiment on veut que Thiès changer infrastructure sportive yi gën a jéggi dayoo gën a bari chaque commune war na mën a am ay stade boppam ASC wala équipe division régionale yi nekk ci communes yooyu di recevoir foofu supporters yi bu ñu génnee dinañ ci ils vont faire des résultats ça aussi c'est une question de volonté suñu borom foo ko yem rek fa la lay yem voilà il faut être ambitieux dans la vie voilà et la vie continue c'est ça hein. Toujours un message de fair play. waaw xam nga ñun moom ci fair play la ñuy dox ah aussi dañuy ñëw ñii ñaan leen ñu dox ci fair play boobu match bi ni mu commencé nii neex na man li ma leen wax démb rek na am rythme na gars yi jouer mais ci fair play que le meilleur gagne après ñu rentrer ci jàmm parce que après ñooy toogaat di naan ataaya ñooy toogaat di waxtaan ñooy toogaat di def lépp quoi vraiment je lance un appel et je remercie tout un chacun délégation bi ma àndal ñëpp maa ngi leen santaat di la gërëm particulièrement di remercier sama formation politique muy la République des valeurs dirigée par Thierno Alassane Sall je le salue de passage waa zone 2 tamit amuma seen fay voilà tout le monde waa zone nord ñëpp voilà je remercie tout le monde merci à tout le monde. Merci beaucoup.